lambi waga la. waaw lamb Ada Fass Zarko moom. non lambi waga la. lambi waga la quoi ndax cenc maa ngi da ci am ci lamb ji rek. barki yaa Rasulullah man li ma gën a naqari. waaw mooy Zarko nee na ko doo bëri. doo xeex. te Ada Fass xaarim li ma gën a tiit. mooy Ada Fass ngembal gone. waaw ba pare dafa seree ci combat bi. waaw ba pare nee na ko yow lamb ji wax rek nga ci am. xam nga muy ñaari ay booy temps nag. mais Zarko. xaadim bu ñu defee rétrospective. ku mës a bëreel nàcc nga maamu nàcc. waaw bien sûr te ba pare nag du la may jàmm. moom laa tuddee curuxu. bu la jàppee day bëre sax ay loxo. mu curuxu. mais Ada Fass nag day gone goo xamante ni daa nekk ci yoon. dafa mel ni mbërum Dakar. mbërum Dakar la te Fass dañoo rafle woon mbër. xam nga ndax Fass ba Moustapha Gueye jógee ba léegi pour 3e Tigre de Fass dafa xaw a échec tuuti ci carrière am. léegi nag ñu am benn jeune talent bu mel ni Ada Fass xam nga mu ñëw di def ravage tey nag Ada Fass mi ngi passé baccalauréat. mais man dama ni sax Ada Fass Zarko dafa teel. waaw Zarko combat bi bu amee kuy ñàkk moom moo ñàkk parce que. yoonam jóge ci ñaari victoire dal ci Ada Fass. ba pare ku bëreeg Sa Thiès. waaw doon bëreeg Siteu. bëreeg Mame Balla. bëreeg Baye Mandione. wax dëgg yàlla bëreeg ñoom Thiat. waaw kon xam nga ni bëgg a compétir xëy na moo tax ak bëgg a may chance booy bi. mais nag lamb ji nag ñoom ñaar ñëpp day dafa saf ci ñoom de buur. bu Ada Fass jàppee ni Zarko di waxee noonu lay indi ak fukk de jeunesse am mën na am trompe ci combat mais man li ma tiital mooy Zarko mosuma ko gis mu deltu gannaaw. waaw man de combat yi ma gis yëpp. mooy attaque loolu lay tiit. mooy du deltu gannaaw même buy naaj sax day attaque. tey nag combat bi Pape Abdou Fall tëgg ñu tuddee ko sama doomu ndey Matar Ba. suñu xaritu Sénégal. le meilleur ministre du monde waaw kon nga xam ni tey buur lamb ji buur tey boo gisee tey service d'ordre bi lañ indi sécurité bi macha allah. te Arba lu ko jig Xaadim en tant que lutteur le boucher du dimanche. waaw li ko jig lan moo jig Ada Fass mooy mu wàcc toog ci tànkam. te xam ne lu mu yàgg Zarko da koy jël si. loolu de Zarko moom du bëri sax 2 minutes yoo xamante ni njërndeem amul. gone grand yi moo wax la loolu. mais est-ce que Zarko mab ci Ada Fass gënul nag mais Zarko dama dégg mu ne du léew ak Ada Fass mu koy yeb. du léew toog moom mu di ko yeb. loolu la wax. Ada Fass na ko loolu rek ay wax rek nga yor dama lay buddi moo tax yàggatul léegi ci heure bi léegi fii ci arène nationale lépp dina leer buur mais buur yow it ku xam làmb nga ku mën a décortiquer làmb la ndax damay say décortiquer sax am na coach yoo xam ne dañ koy sàcc. waaw des fois waaw xam nga des fois dañuy mer sax. waaw waaye buur li muy wax moom dëgg la. bu dëgg rek ngay wax dañuy analyser rek. xam nga kenn faralul kenn dañuy analyser rek xool lamb ndax lamb lañ nekk ci milieu lamb lañ nekk. nee lamb ñi war a wax dañ leen bàyyi ñu wax ñi war a wax rek ñooy wax buur. tey Khadim carrière u Ama Baldé démb dama koy waxtaanee. nee nañu dimbali Ama Baldé. suñ ko dimbaliwul carrière am mën na yàq. waaw fi mu ne nii. xaar 4 ans. war a xaarat 1 an. pratiquement. day metti 5 ans man li ma bëgg rek. mooy Ama Baldé ak le manager am Abdou Bakhoum. ñu xoolaat communication bi ñuy def ci Ama Baldé. te ñu xam ni booy bi champion la dafa war a bokk ci lamb. xam nga am na yenn communication yi day suuxal sa mbër. te ñoom ñoo jege mbër bi ñoom nañu wàññi seen communication. xam nga xool nu ñuy encadré booy bi. pour booy bi war a lekk ci lamb booy bi war na am ay teranga ci lamb ndax champion la suba ko mu neex su bëree mi neex. dëgg la problème encadrement rek laa koy jooyal. mais ku fi jàll rek da nga am encadrement. xam nga. mais comment moom moo loolu rëcc na ko. waaw rëcc na ko moom ndax li ma dégg CNG wax. oustaz du bëre ak moom. waaw rëcc na ko. léegi nag waaw léegi nag. waaw oustaz de mooy imam ne mooy noddu léegi ne mooy imaamu aar te ba pare dafa tombé nag. nekk roi des arènes ba pare ñu ne yaa imaamu lamb xam nga di tari yaa xool kaafiroon ak saar yi man mu loolu nan di tële nag nan tële yaakaar ni alxuraanam jooju muy tari ak mustaasam yooyu mu yar dafa bàyyi boppam billahi yaa ngi nax sa bopp waaye Modou mun na xam nga xaade man li ma tiital mooy Modou man gëmatul gàll loolu moom ñun ñëpp d'accord ci mais charme lamb ay saafara la naa li leen buur kon xamu leen Modou Lo kaña la barki sëñ Tuubaa Modou Lo kaña la da nga koy séntoo fii mu génne gore billaahi wallaahi ay stratagème la teg booy bu ci yaakaar ni Modou Lo ngi nelaw ak bar fixe bii may gis mu di ko def barki sëñ Fallou Mbacké ko amul kattan du ko def digganteem ak la samouraay boy nga alias capacoli cey boobu ko est-ce que xaj na fii sax xajul fii boy naa li muy bëree ak li mu waaw moo tax ñoom ñaar am benn copain bu ne ma combat bi bu amee day match nul ma ne ko yow kon xamoo lam Boy Niang Modou Lo mënul match nul ay bërintaan lañ xam nga ay bërintaan lañ te Boy Niang guddi yi toll yaakaar ne ku taxaw ci kanamam moo la mën te bul fàtte nag waa Pikine nag dañoo xeef roi bi ñu ko bëgg mar Boy Niang da koo bëgg a mas ak ñu ko bëgg sax ak ñu ko bëgg mais lenn rek laay wax buur Modou Lo mii vrai nandite la nandite la kon nag parcelle gii bëri yëpp moo ci génne bar bi la génne
di sol ay koppati ba wax di yaram talu mais bi daa bu duggee ci géew loolu dafa am waaye nag ndaanaan la loo ko bañ xam ne ndaanaan la te Modou Lo nag ñëpp dañu bëgg mu ñëw dugg si ndax ba mu jëlee roi ba léegi contre Eumeu Sène ba léegi bëriwul waaye tamit jël roi bi te bëriwoo temps bu yàgg amul sens mais comme wér na ba dugal lettre vision maa ngi wax promoteur de ginnaaw promoteur yaa ngi ciy dox yàlla na ko yàlla gaaw sottal tadal bi bañ a sori quoi. Khadim lu tax mu am coloré ndax dama gis ni Khadim bu jàppee du bàyyi. waaw gis nañ fi Khadim ak Pape Mayel pendant des années. Khadim ak Pape Abdou Fall Khadim ak Matar Ba Khadim dafa fidèle. maanaam ci ànd. waaw xam nga buur loolu rek mooy àdduna teraanga yu bët nit booy ànd ak moom te yàlla def muy sa xarit yëg la heure boo ko ooyee téléphone mu jël la kooku sa waay la Pape Abdou Fall day kenn ci man rawatina Matar Ba ñoo xamante ni heure bu ma leen oowee dañ may jël xam nga mais di nga doon kilifa ba pare am sa xarit te buur boo ko ooyee pour nga jot ko sax problème la vocal da nga koy bàyyil ay téeméeri vocal pour mën ko jot léegi nag ñooñu tey kóllëre boobu yàlla booleeg maag man tey moom la Pape Abdou Fall seq ak Matar ba tuddee ko tey drapeau tey yaakaar naa ni ku gis lii ci kanam tuuti ku ñëw ci stade bi yaakaar naa ne di nga xam ni tuddee ku baax rek moo jar a am moo am solo. Khadim yàlla may ko expérience ci sécurité. tey boo demee aéroport yaa ngi fay liggéey bu am solo bés yu mag yi la plupart dañu gis ni Khadim Ndiaye moom ak structure am dañuy ñëw assurer la sécurité sans faille. zéro faille. kenn du réer la kenn du fi agressé kenn du fi xeex kenn du burle. te ba pare dañuy dimbale la police ak gendarmerie xam nga ndax ñoom ñooy suñuy njiit ñun sécurité yi. police gendarmerie di gërëm général Moussa Fall ak chef de police di ko gërëm bu baax ñoom ñu ay nit yu baax di def ay liggéey bu mucc ayib ku xool tey lii ñu indi tey ji nga xam ne lamb ji moo toll noonu. mais sécurité boo ko jàngee xam ko rek day war a yomb man nag képp ku ma contact ci lamb. pour war a ma ñëw war ci jàpp. dinaa indi samay éléments wala ma yow la ñu war a njëkk contacter. effectivement loolu mooy dëgg. man li may xeex sax mooy sécurité stade bi. ñu jox ma ko. ñu jël ay doomu mbër. yoo xamante ne loolu la ministre Diatara mu ngi koy dégg. te jaadu na. waaw te loolu Matar Ba doon na ma ko doxal. pour ma ñu yëkkati stade bi teg ko ci samay loxo. lépp lu fiy xew ñun ñu gérer ko. xam nga ndax stade bi ay mbër ko war a gérer. te ñun yàlla may nañ ci loolu. di ci wax Matar Ba maa ngi ko doon ñaanal ndax doxoon na ci ay jéego. ba muy bëgg a sotti xëy na nag remplaçant te état continué la ñu ngi ci séntu Diatara. waaw Diatara loolu force la. waaw ministre sécurité lamb ji jox ko Khadim. effectivement oui. moo ko yeew cëram la. ndax lamb ji du lamb football du lamb basket. déedéet lamb bu bëri la. kon bëri war nañ ci mën a jël bale yeeg yooyu yëpp buñ ma jëloon tey entretien stade bi mën naa ko téye. te yaakaar naa dina am beneen taarix. di la sant nag buur yow. jërëjëf di la ñaanal jàmm yow nit ku baax nga yow. jërëjëf xam nga damaa ñëw mariage Maam Diarra mu yëkkati xaalis bu bari may ma barki Cheikhul Khadim yëkkati xaalis bu bari billahi wallahi talaay na ma am waaye nag yàlla barkeel yow ñoo far buur jeena jërëjëf doom day